dem leen ngeen abonné Xamlel sa wàllu téléphone daal jëratul nga koy yóbbu fenn soo demee abonné Xamlel luy njariñ rek incha allah dinañ la ko fa dugalal jërëjëf. asalaamaaleykum mbokk yi na ma leen di ziar bu baax yéen ñaanal jàmm ak tawfeex tey dañ leen bëggoon a jàngal am solo di ko wax chiffrement de bout en bout wala encrypted te mu nekk ci WhatsApp te am na ci yeneen xeeti application yoo xamante ni amu ko te loolu rek tax daanaka WhatsApp boobu ba léegi ñu di ko jëfandikoo ci jëfandikoo na wu tar moom rek daanaka boo xoolee ci adduna bi moom lañ gën a mën a jëfandikoo ci wàllum réseaux sociaux yi jëm ci wàllum vocal WhatsApp mel noonu. léegi chiffrement de bout en bout mooy lan chiffrement de bout en bout ngir am ay information ci ay communication looloo tax ñu teg chiffrement de bout en bout maanaam boo bëggoon a xam ay information ci communication diw ak diw faw chiffrement de bout en bout boobu noonu nga lijjanti ko ba noppi ndax li ñu ci bëgg wax rek mooy mboolem information yoo xam si dafay dox ci diggante communication ci diggante ay nit dañ leen chiffré dañ leen def da leen jox genre de code yoo xamante ni ki nga xamante ni mooy jokkoo ak keneen ki ñoom dong ñoo koy xam wala ci ab groupe wala ci benn groupe aussi. léegi bu ñu xoolee protocole de signal bi signal men mi ngeen xam te ki ko concevoir nekk Open Whisper Systems moom moo nekk base bi nga xamante ni moom la WhatsApp di sukkandikoo ngir yokk kaaraangeem ci biir WhatsApp ngir yokk kaaraangeem ci diggante ñi nga xamante ni ñooy jokkoo. protocole de cryptage bii nag maanaam li ko tax a jóg dëgg mooy fexe ba maanaam même jëmmi WhatsApp sax ak yeneen tiers yi duñu am accès ci gis mbind yi nga xamante ni moom ngay bind ak ñeneen ñi wala jëmmi appel yi nga xamante ni loolu daf lay garantiral sa sécurité diggante ki nga xamante ni mooy jokkoo ak keneen ci biir WhatsApp te boo xoolee yeneen ay jëfikaay mbaalu jokkoo yu bari amuñu ko. kon faaw bala nga mën a xam diggante message yi doomu aadama bii ak bii ci biir WhatsApp faaw nga dindi cryptage bii nga xamante ni moom la signal moom la protocole de signal bii di procurer kon donc jëmmi chiffrement de bout en bout bi lu jara xam nga ndax boo xoolee jëmmi photo yi ak vidéo yi yëpp daanaka ki nga xam si mooy jokkoo ak keneen ki dong ñoo koy xam nga xamante ni mboolem photo yeeg vidéo yi yëpp dañ leen di protéger jaare ko ci chiffrement de bout en bout ndax kenn bañ koo gis kon loolu am solo la. léegi nag bu fekkee da ngaa gis jëfikaay boo xamante ni moo ngi mel ne WhatsApp te gisoo mu am chiffrement de bout en bout baye boobu nga teel a xam ne chiffrement de bout en bout par défaut laa wax par défaut nga xamante ni saa su nekk rek nam dañ ko ca liggéeyal te bu fekkee gisoo ko rek xamal ne yow say message yooyu noonu nga fay dugal c'est
maanaam c'est piratable maanaam mënees na koo pirater mënees na koo gis mënees na koo xam. kon chiffrement de bout en bout gis ngeen maanaam importance bi nga xamante ni moom la am ba tax WhatsApp nit ñi ñu bari ci adduna bi di ko télécharger ndax lii nga xamante ni moom la am. kon loolu lu jar a xam la loolu laa leen bëgg na andil tey di jéggalu ci yenn kàddu yi nga xamante ni mooy wax ci gannaaw coow leeg yoon noonu. asalaamaaleykum wa rahmatullah. يا ربنا صل صلاة شاملة لصلوات كلهن كاملة مع سلام لا يزال ناميا مما يدورني جهاد حاميا على خليلك الحبيب عبدك أحمدنا المختار نور جندك جميع خدمتي ردا تنجعلي يا ربنا صل صلاة جامعة كل صلاة ذات خير خامعة مع سلام النور لا ينقطع على الذي به أزايا